asalaamaaleykum mbokki Sénégal Amine TV ñëwoon fi nga xamante ne moo di Grand Yoff ci inauguration poste de santé bi nga xam ne moo di poste de santé Serigne Saliou Mbacké construit par la fondation Sonatel et équipé aussi ñoom ñu may ko ñi nga xam ne moo di commune de Grand Yoff di acte bu rafet bu noble boo xam ne Amine TV dafa déplacé woon tey pour ñëw fekkee inauguration bi nga xam ne y a pas mal d'autorités qui sont si présents pour ñu démarrer cérémonie bi donc mbokk yi sans plus tarder li ñuy def mooy dañuy dem ci biir xool ñi nga xam ne mooy ñi nga xamante ne ñooy les différentes autorités yi nga xam ne teew nañ fi ñu jéem leen a laaj ci bés bi ñu gisee bés bi ak aussi ñi nga xam ne ñooy la fondation Sonatel seen teewaay ci bés bi sans plus tarder. donc mbokk yi ñu ngi ko gisee noonu ñu ci li nga xamante moo di cérémonie d'inauguration poste de santé Serigne Saliou Mbacké ici à Grand Yoff donc ñu nekk en fait avec monsieur le maire de Grand Yoff monsieur le maire ñu ngi lay jaar bu baax di la ndokkeel. maa ngi leen di fay di leen ziar di leen ndokkeel si bés bi waaj a jeex ndokkeel leen tamit ak bés di leen sant di leen gërëm seen teewaay. macha allah monsieur le maire vraiment sa taxawaay fi nga xam ne moo di commune de Grand Yoff nga fi liggéey bu rafet vraiment ñu lay encouragé nekk aussi derrière vous tey ñu nekkoon cérémonie nga xam ne mooy cérémonie d'inauguration poste de santé HLM Grand Yoff ñu lay accueillir di la dalal jàmm. la wax ne tey noo jàngatee mbégte parce que xam nga boo nekkee si benn mbir si liggéey yàlla dogal nga def lu bari Grand Yoff am tam yoo xam ne da nga taal ay loxo lu mel ni Sonatel nga dem seet leen waxtaan mais dama bëgg benn poste ngeen tabax biir Grand Yoff ñu ne tànnal ban nga bëgg ñu tabax ñu tànn HLM Grand Yoff defal lu ko lu mel ni mbégte la ak kon gërëm leen ñu sant leen parce que bu leen neexoon du ñu ko defal loolu mbégte la en tout cas mbégte ñu am rek ak sant Sonatel baax parce que lii tey vision la boo xam ne ñëpp koy bénéficier parce que dafa yàqu carrément dañ ko defaraatee nii ba ñëpp mu ñëw am léegi maternité bu bees si biir amul maternité yëkkati plateau médical bi kooku mbégte la sant ñëpp di gërëm surtout aussi la fondation Sonatel. donc ma déggee noonu donc monsieur le maire il a fait ses démarches dem moo fële nga fi nga xam ne moo di Sonatel ñu mën poste de santé boo xam ne poste de santé bu équipé ak poste de santé bu moderne donc ñu ngi félicité di ko saa su ne mooy monsieur le maire de Grand Yoff donc monsieur le maire ban message ngay lancé à la population et à la commune de Grand Yoff li nga xamante ne Sonatel def na ko ci sa démarche yow nga xam ne yaa monsieur le maire. ñaax rek mooy poste yi ñoo ko moom li ñu mën rek mooy outil indi nag ba pare ñoom ñoo ko war a gérer ñaan ICP équipe bi nga xam ne ñoo gérer comité jël ay soins yu baax xam ne dina set dina propre dafa def fu ñoo toog mën a faj population aussi mën nañ ñëw léegi ñaar ñu dem assemblée municipale pour maternité bu accouchement wala maternité Grand Yoff wala xaar yàlla mais léegi am maternité bu bees moom donc macha allah bu monsieur le maire sans plus tarder ñu bañ a jël sa temps parce que bientôt ñëpp yow la ñuy xaar instant yi fu ñu nekk nii donc benn question bi nga ñu mooy lan ngay wax waa Sonatel ñi nga xam ne def nga ay démarches boo lii mën a taxaw. remercier leen ñoom aussi
dañu war a continuer ak ñoom ñu yem rek si poste bi ñu ngi xalaat ak ñoom pour ñu defal ñu terrain kattan gazon synthétique yeneen projet yoo xam ne ñu ngi waxtaan ak ñoom ñaan yàlla yëpp ñu waxtaan ak ñoom yàlla moo tax gërëm leen sant leen baax. macha allah donc mu nekkoon monsieur le maire dégg ngeen ko y a pas mal de projets yoo xam ne mu ngi koy démarché avec la Sonatel donc mbokk yi ngeen war a xaar des choses nouveaux ci monsieur le maire donc soyez toujours derrière lui accompagner leen ko parce que mu ngi faire un travail extraordinaire li nga xamante ne moo di commune de Grand Yoff donc monsieur le maire ñu lay jaajëfal bu baax di la jaajëfal mbokk yi comme ni ngeen ko gisee nii ñu ngi fii ak Baba Manga di responsable ci li nga xamante moo di poste de santé bi nga xam ne moom la ñu construire fii Baba Manga donc sans plus tard dañ lay bàyyi nga saafoonteeg mbokk yi ñu après ñu laaj la li nga xamante moo di sa teewaay ci bés bi fii ak responsabilité bi nga xam ne responsabilité bi nga xam ne occupé nga ko ci bés bi. waaw bu ma sant yàlla julli si yoon bi ñu nuyu ñëpp ñu nuyu communauté bi man maay responsable secrétaire exécutif du poste santé comité développement sanitaire du poste santé HLM Grand Yoff yàlla def na ne en 2022 lañ ma faloon ba décembre 2025 incha allah le 29 laa war a def passation de service projet bi nag débuté nañ si bisimilah rahmaani rahiim alhamdulilah tey dañ ko war a def maa ko débuté woon maa ko def alhamdulilah sant yàlla waaw xam nga. macha allah alhamdulilah loolu di vraiment di nouvelle bu neex comme projet bi yaa ko accueillir yaa ko réceptionné ba tey nga xam ne yàlla def na lépp sotti na ñu ngi ci cappaandaw bi tey ñu war def cérémonie d'inauguration tey nooy waxee ci projet looy wax ci projet bi nga xam ne début bi ndax jafe woon na wala loo ci jànkonte boo fi mu toll fii ba nga xam ne tey ñëw nañ ci inauguration bi. waaw projet bi nag vraiment amul ay difficulté yu métti ndax boo xoolee ne projet bi waa depuis décembre 2023 la Sonatel waxoon nañ déployer nañ déménager poste bi boo ñu construire mais depuis décembre 2023 ba juin 2024 mairie bi ñoo ko waroon doxal amuñu woon moyen bi ñun CDS bi ñun ñoo ko mosal ñoo mujj doxal poste santé bi loger ICP bi doxal poste santé bi continuer service public xam na poste santé moom kenn du ko tëj yàlla def na ne depuis loolu nag ñoo chargé location bi 18 mois vraiment ñun ñoo chargé location on a dépensé 8 millions 700 francs yoo xam ne suñu recette 500 ak 200 francs amul beneen aide financière boo xam ne jógee na extérieur pour ñëw jàppale ñu ci fonctionnement bi yàlla def nag am na difficulté yu bëri mais alhamdulilah ba ñu mënee gérer financièrement pour mën a garder carrément satisfaire population bi ndax loolu mooy ñu ko bàyyi ñun suñu acteur suñu mission mooy promouvoir santé bi ak développer secteur bi yàlla def na ne ma mel fal en 2022 projet bi laa àndaale woon te yàlla def na le 29 laa war a def passation de service maa ko débuté woon maa ko réceptionné incha allah vraiment loolu daal amoon na difficulté yu métti alhamdulilah mais CDS bi daal ñu lay remercier di leen sargal di sargal population HLM Grand Yoff vraiment macha allah gis nga métti woon na lool comme ni mu ko waxee bi muy débuté projet bi mu jànkoonte ci ay difficultés yu bëree mais n'empêche que vraiment maintenir na difficulté yooyu ba tey ñu ngi ci bés bi nga xam ne mooy bés bu neex ñu war a féete li nga xamante moo di inauguration poste de santé Serigne Saliou Mbacké mu nekk fii Grand Yoff donc ba ma dégg ci say wax nga wax ci wàllum waa Sonatel mu mel ni dañoo wax ne ñoom ñoo financé le projet pour tey poste de santé bi ñu mën ko inauguré tey ban message nga leen di tey nga ñuy jàllale foofu. waaw Sonatel moom duñu def du leen di remercier vraiment di leen féliciter ndax ils ont dépensé à hauteur de 200 millions francs CFA. macha allah équipé ko. am labo am maternité am comportement consultation générale. vraiment Sonatel moom duñ def di leen remercier. macha allah boo xoolee yàgg dugg comme commune Grand Yoff ndax ci récemment rek boo xoolee ils ont fait dépenser un demi-milliard ci commune Grand Yoff à l'espace de 1 an vraiment ñoom c'est à féliciter di leen remercier bu baax a baax di leen féliciter encore une fois di remercier la directrice l'administrateur de direction générale de la Sonatel le directeur de la Sonatel et l'administratrice fondation Sonatel vraiment di leen remercier seen taxawaay ak seen investissement bi ñu def si santé bi. macha allah gàcce ngaalama à Sonatel gàcce ngaalama à Baba mi nga xam ne tamit moo accueillir projet bi vraiment nekk di ci bëree di jóg di daanu ba projet bi ak fi nga xamante ne vraiment neex na tey ñëpp di féete di inauguré projet bi tey Baba yow tamit war nañ la
la jëlal njukkal war nañ la wax ne mention spéciale à vous donc ban message ngay lancé à la population bi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw fii aussi pour dernière question bi rek ñoo war a ñëw fii ci poste de santé bi war cee bénéficier wu. li may ñaax population mooy comité bi bees bi may def passation le 29 incha allah comme moom jeexal naa ñii ñëw li leen ñaax mooy ñu entretien poste santé bi ñëpp moom la ñuy jooy poste santé bi li fi amoon doy na waar trop demoon na ba fekk crédit nga poste santé salte na woon accueil bi baaxul mais vraiment ñu ngi ñaax ñii comité bi bees bi ñëw ak population bi ñu veillé xam ne lii fu nekk bëgg na nga am sa gox te yàlla bu ko wërsëgee waa population HLM Grand am ko kon boog dañ ko war a def lu dul sàmm ko bëgguñu nangu kenn yàqal leen ko sàmm si propriété sàmm si gestion bi vraiment comité de presse bi ñëw loolu laa leen dénk daal. vraiment kontaan nañ ci yow di la remercier bu baax a baax di ñaan di la ñaanal yàlla tamitam yal na lay defal ndam ci fi nga jëm mu war def passation de service ci le 29 bi di ñëw di ñaan aussi population bi yëpp ñu nekk derrière lui parce que il a fait un excellent travail projet bi moo ko accueillir vraiment bu muy metti bu instant yi lépp neex na donc mention spéciale à Baba jërëjëf yal na la sàmm defal la jàmm bu baax a baax. jafe bi mooy rek xataayu bërëb bi ak ñàkk yenn yegg ci yenn niveau yu ndaw yu fi amul woon te ñu soxla ko ko wuti feneen xëy na loolu moo nekkoon jafe-jafe fan yii rek am nañu fi am njaboot dañuy dem ba Yoff wala dem ba feneen te dégg naa ne am na maternité léegi loolu dina gën a yombal mbir yi. dañ daan dem sami comme nga daan dem defi scanner def rajo mais léegi dinañu yombalal léegi avant ñuy dem sami dañuy yem fii liggéey bi ci poste santé bi xawoon na jafe dañ daan am problème ci vaccination bi comme lu mel ni BCG bi ak perte balaa moom femme balaa ñu doon ñëw ci poste bi daf doon xaw a yéex tuuti parce que en général fi ñu vacciné fa lañ leen di vacciné seen première dose BCG léegi nag du coup dañuy dem a rendez-vous fa la ñuy jëlee seen première dose perte balaa ñu leen di gis dafay xaw a yéex amoon nañ tamit ay difficulté ci poste bi ndax xawoon na xam trop service yi fi waroon am yëpp mënu fi woon a am benn ñaareel ba tegu si óol daan bu nga gisee sama xol dafa sedd ndax yàlla dina daan taw patients yi nekk ci biti ngelaw bi ak ndox mi dina seen kaw ñëpp duñ xaj ci biir structure bi vraiment loolu la metti trop. bu baax a baax pour moom yaakaar naa ni ku dëkkul ci kër gi sax dëkkul ci quartier bi sax boo ñëwee gis ko ni ñu ko implanté rek boo ko waxuma dara mais boo koy xool bâtiment bi rek dañ ciy dégg waxuma la nag li nga xam ne lii moom lay jëriñ ci biir quartier bi ndaxte daanaka boo koy seet ñëpp dañ ko jëriñoo xale yi dañ ko jëriñoo mag ñi dañ ko jëriñoo ndaw ñi dañ ko jëriñoo parce que santé moom buñ ko defee ci sa buntu kër nga xam ne boo saqatee rek bala ngay mën a dem hôpital dem foofu ba pare ñu xool la loolu duñ koy ñu defal la ko mel noonu je crois que ni bis bu ñu yàlla dimbalee ba ñu dem di ko inauguré ba ñu yegg ci kaw ba xool bu gis tout ce qui se passe là-bas je crois que ni dañu xam ni vraiment c' est un chef d'œuvre bu ñu def foofu wax dëgg yàlla mbégte mu mag a mag ak sant yàlla bu mag a mag ma koy jaar ñu ne ma Sonatel ñoo ko defal mosuma gis poste de santé bu rafet nii dëgg-dëgg am na li mu war a am lépp man da ngay foog sax que ni du poste de santé rek yem naan sax dispensaire ba hôpital la nangam la nangam. li nga xamante ne tey alhamdulilah rabbil alamin defal na ci poste avec maternité ni ma koy waxee rek kon HLM Grand jigéen wér bi dañuy ëmb ci zone gox bi visite ci gox bi accouché wu ci poste de santé bi ñëw vacciné seen doom bi toppatoo ko fii saytoo ko fii ba ni mu waree macha allah comme loolu bu la ko defal bu la ko fay. di gërëm waa fondation Sonatel di gërëm monsieur le maire Madiop waaw ndax su dul woon moom lii du am waaw poste de santé bi yàgg fi woon ne mu lii am wax dañ daan dem sànni ak nari sukaay bi faj mais yëpp léegi mu ngi fii. incha allah li rafetlu bu baax liggéey bi gars yi def fii nii amoon nañu solo lool boo xoolee melokaan bi bu njëkkoon ak melokaan bi xam nga wuute na lool bu ñëwee ba jigéen ñi mën a amal doom dañuy sant yàlla bu baax a baax nag di sant maanaam suñu liggéey yëpp monsieur le maire ak waa fondation Sonatel di leen sant di leen ñaanal yàlla lu ñu mën ren yàlla ñu mën a déw lu ëpp barke alxuraan non dana rafetlu parce que nag loolu la ñu doyee maire aussi bu fekkee ne maire mën na am ay pexe di indi njëriñ ci goxam doyewuñu maire loolu waaw dimbali sa waa gox te ndimbal li mooy bu nekkul looy yëkkati dana jox parce que kenn mënul jox ñëpp waaye boo indee benn affaire boo xamante ne bii ñëpp ñoo koy bokk moo ne yaa ngi dimbali ñu. kontaan nañ ci bu baax a baax jàpp nañ ne projet bii ñu def dinañu jàppale ñu yéegal indicateur de santé yi lu mel ni vaccination lu mel ni santé de la reproduction yooyu noonu yëpp dinañ ci gën a jàppale parce que tamit day neex nga visiter fii
accouché fi vacciné fi sa doom du moo remercier fondation Sonatel la fàtte waa mairie parce que dañuy wax rek fekk liir bu neexee day jàkk wala kon fondation bu mu nee def lii naaw yàlla mairie bi ndax seen partenariat mooy mairie Grand Yoff ñu leen di gërëm. donc mbokk yi ñu ngi foon fi nga xamante moo di HLM Grand Yoff ci la cérémonie d'inauguration bi nga xam ne moo di poste de santé Serigne Saliou Mbacké. Il y a pas mal de trucs yoo xamante woon na fi y avait le sous-préfet le préfet monsieur le maire ñi nga xam tamitam waa ñooy waa fondation Sonatel ñoom ñi nga xam ne ñoo équipé ak construire li nga xam ne moo di poste de santé bi donc mbokk yi mu nekkoon Amine TV déplacé woon pour jukki leen yi nga xibaar yi nga xam ne moo di jógee fii nga xam ne moo di cérémonie d'inauguration ñu leen di jox daje ci beneen événement wala ci beneen émission wasalaamaaleykum wa rahmatullah